TV. Giant TV. Giant TV. أعوذ بالله من الحليم من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله سم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسمع. ربي إسرائيل صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. مباكي جوليدي مباكي طالبي mbokki dekkando yi ñu ngi leen di ziara di leen bal waxtu leen bal waxtu ñaan yalla bur yalla bo leen bal jekkal ñu jamono suturaan baaxé na barké lan defal ñu fan guddu wand wir giram jamé aduna ak yalla xira jamu yalla bu ñu nangu ñuy ziaré mbolem kiribe diiné mu serigne jaayaan ak mbolem lu mu jaboté di ziaré imam ngodo sar ak mbolem lu mu jaboté di ziaré serigne modou sar mi nga xam mo nek ci bopo télévision bi di ñaan yalla guddal lay fen ban yok seen wër bari ñabor gi te barkel leen di ñaan yalla ak mbolem ñu top ci ginnawam tay am émission ci biir way lañ ci liggéey yépp yalla yok seen wër yok seen wërse yok seen fan bi jaay sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ñuy fatali suñu bop rek di leen fatali ragal yalla top yalla ñu xamni ñu ngi ci wëru mag wi nga xamantene ni leppam profit la leppam gañay la yëngutu bo te di naw sax melna ni yaangi jamu yalla ndax barke wer wer kon weru la wax xamanteni ni ñu ci duggé ci bismillahir rahmanir rahim and ak wer wer la yalla nanu ci genné non ci alhamdullilah rabbil alamin mu melni nit ki tusur rek warna bayyi xel bopam ak njabotam ni bayyi xel ay dekkandom té no xamni wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa ji yalla wax ci wer wi la gëna té mag dañu wara japplanté ci dëgg ak ragal yalla japplanté itam ci wer ak wërse ndax nit ki bo wéré té wérul war nga ko mëna jappalé bo amé té amul war nga ko mëna jappalé ba tan kon nan gënou koorlu jëma yok suñuy djégo ci walu jaamu yalla gi ci walu dimbalanté gi ci dëkkando yi ak mbolém ñi nekkul ci biir dëkkando yi mu melni ñi ngi won ci walu jaamu yalla gi té jaamu yalla yalla nit mako al hilma qabla al qawli wal hamal néna wax bala muy am wala jëf di am na fekk xam xam jitu ko bu ko xam xam lalé day yomb lool wa xam xam moy jitu wax moy jitu jeuf kon yaronata bi sallallahu alayhi wasallam mo del waxon ni al madaris qabla al masajid na ngeen tawa tabax daara yi la ñeek ba ngeen di tabax jakkay ak juma yi te daara yi moy xam xam bi nga xamante ci ngay amé ci al qur'an ci ngay amé ci xam xam aduna ci ngay amé ci xam xam al akhirati wax xam xam jaamu yalla ñun nak ñu ngi pété ci al qur'an ci xam xam jaamu yalla bi ak aduna bi ndax bo xasse am xam xam jaamu yalla am nga lepp waye bo xaxa ci am xam xam aduna kesse bu jaamu yalla daf lay rafa ngay dabatal te mag mom du bari wax newana lu dugg ci mom taxaw waye dako sanatu wa salatu wa khali jangal xale dafa melni ngay redd ci doju wu toy xep lo passé day dal sax jangum mag nak day nek lo xam dafa melni ya ngi redd ci ndox kon nak na mag ñi gëna gorgor te xale yi gëna gorgor te itam nak ñu gëna yok daara yi té ñu fassiyéne ñun wa jaayaan ak lepp la ci jaayaan ñu fexé daara yi yokku daara internet yi ñuy mokal depuis Alhaji Moussa Gueye ba légui kenn mokul alquran ci dëkk bi loolu ñaan nañu sampa daara yi sét ño xamantene mën nañu fété fé ñi daara yi di dox yi fi nekk di dox té du téré yenen daara dox bi bu ko défé alquran di gëna sax alquran de ci fi mokal del ci ndax dëkk bu tuuti bo ci démé ci yenen dëkk yi démé ni ke njité cianaba yenen ni daara internet ya ngi dox alquran ñu ngi mokal alquran ñu tax fi daara xale rek mo lañu fi nekk nañu gëna gogol te yokkat daara yi te yokkat xam xam bi bu ko defé kenn ku nekk mëna firi ndax daara internet mom ñett la internet bi nga xamanteni dang ko jël ngir ki nga xam da fay yandu da fay fanan ak ki nga xamanteni da fay yandu dem ba guddi mu fanan ni kërëm ak ki nga xam day wacc ba ci di añi ñett yoy yep dafa mëna nekk ci internet te ben rek mo fi am kon war nañu sétal ci mu gëna yokku yalna yalla def ci na ak jappandal ndax xalé yi mokal alquran biti ñew ci dëkk bi bari nañu lool ñak luñ ci liggéey ñak ku leen seuss bañu mëna samp daara entraînement ak yeneen daf bari nañu lool bëgg nañ ko amna ñoo ci jokkol ño xamne tay ji so leen non daara ngi ni fañu nekk ñu joggé fa ñew ci daara jëj yokko kon yalna ci yalla def ak jappandal fep way mëna jëlé nak a xéewal yo xamanteni mën nañu fexé ba fi daara entraînement yalla nañ ko yalla jappal te ñu ci gëna taxaw mu melni ñu ngi wax ci sunu téré bu mag bobu nga xamantene ni mom lañ wax al ahdari nga xamni téré la bo xamantene lepp jaamu yalla ngi ci biir boko respecté xam ko xamé ko té sétantal ko lepp aduna ngi ci biir lepp al akhirah ngi ci biir
kon nak ñu do ko ñu commencé won ci dal ben ngeen ci buntu ya nga xamanteni mom lañu nekkal ci moy lab te ba légui ci gennaguñ ko ndax ba ca ngaay démé ñap dem ci la tim ñew bu ko defé buntu tim nak tay ci lañuy dugg naka tim mom yikoy waral yépp dinañ ko léral bu soobé tabaraku taala mu melni ba da ans bi la am sallallahu alayhi wasallam faslun li fasale wax la tay takale mana da fay tak fasale ay wax wax bi nga joge nga dal dugg ci bi continue waye nak tay takale mana ndax manam japp lañ ne kon ak sangu waye tay ñun ci manam tim kon tim tim la koy waral ñakkon dox yu deme non yépp mu ngi ci buntu bi inshallah dañ ko motax mu la faslun li fasale wax la fit tayam mi ci tim wayata yamamu dana tim al musafiru aji tukki fi khairi ma'siyati ci lul tukki moy yalla gis nga sa yo joge di tukki te tukki bobe nek tukki jaamu yalla nekul tukki moy yalla bo deme waxtu jot te amulo ndox te yaakar lo ndox bu keroge na nga tim ci jaal bi waxtu dal di julli bu ko defé su fekke ya nga yaakar ndox nga dem ci bo deme won bul tim ci bu jaal bi waxtu na nga dem ba ci digg waxtu bo amul ndox nga dal tim julli su fekke yaakar nga dana am daga am ndox nak wërna di nga am ndox bala waxtu jall na nga bayyi ba waxtu wa dess ay minute wala bok ay juroom minute yoy nga dora bo amul ndox nak nga dora tim julli waye dal ki nga xamanté wërna ko do am ndox ci jall bi waxtu lay tim ki nga xam day deng deng dina am ndox do am ndox ci digg waxtu lay tim ki nga xamanté ni mu wërna ko non yaakar na dana am ndox koku ci muju waxtu lay tim motax mun la faslun li fasale waxte takale mana fitayam mi ci tim wayta yamum dana tim al musafir tukki kat kiki tukki waxtu wi jot amul ndox na tukki nan na da timti julli fi khairi masiyat ci tukki budul tukki moy yalla nak ni ki dem ajeran ay football ak ay lamb ak ñom seen yoy ko ken du ko timal julli wal marid aji febar le farida dana tim li farida di ñal julli ñal ñal waxtu julli farata ki nga xam da wax febar bu waxtu wi jot te mu wor na ko ne mom mënul ñak mënul am ndox wala bok ak wiram mayu ko mo meuna japp kon bu kéroge mom na tim ci ndial ben waxtu mo tamon wal marida ka ji febar li farida de dana tim ñal julli farata aw nafila wala bok julli nafila dana timal farata dana timal nafila wayta yamum dana tim al hadiru aji tew sahihan ko day wer lil faraid ci julli farata isa khafa ndem ragal na khuroju waxtu yi genn waxtu ki nga xamne dafa wer dara jotu ko waye nak amul ndox dem na ba waxtu wi ragal na ne bu fi nekké di ci xaftal waxtu dana jall na dal di tim ci julli mo taxon la wayta yamul na tim al hadiru aji tew ki nga xam demul fen sahiyon ku wer ko xamanteni amul febar bu yitere mu tim lil faraa idi ñel julli farata isa khafa ndem ragal na khuruju waxtu genn waxtu bu ragal len waxtu dana jall na dal di tim dal di julli wa khuruju waqti ha ci waxtu wala yatayammamu du tim nak al hadiru aji tew sayon ko dajor li nafilatin ngir julik nafila dedet wala jumaatin du tiagam mu timal julik juma fi nga xamanteni wer na dara jotu ko ah du timal nafila de farata le tim ci bir farata ji mu yene wala ci nafila ga bu selmale tawara daldi jog dal ci jokku nafila motax mun la wayata yam du tim al hadir wala yata yam tim al hadiru aji tew sayhin ko daj wer lil nafilatin ngir julik nafila dedet bu mu nafilal te bu mu timal nafil wala jumaatin du tiage nak julik juma ken du ko timal na nga am cangay da dem julli ji na nga japp ba sel dem julli ji waye bu ci tim rek dese jeul ngay dem juma say bo tok motam ne wala jumaatin du tiage nak juma wala janasatin du tiage nak julle ak new ken du ko timal na nga am japp ba nga am cangay lu set dem and ci sa pesse julle ko boko manu taxawal ba le ban julle ba nga ñom dem robiko motam la wala janasat du tiage nak julem new illa isa tahayran rek bu ragne ko na alahi ciow ca aji tim joje al janasat new ba niki waji dafa taxaw ni man kat suma faato diw mi nama jite nama julle bu kero ga bañu xamni mom la waye na waxtu wo jotna te amul njaap mu sel amul ci ngaay bu kero ge dem ragne ko na man na dem tim julle ko wañu continue len ki mu ragne ko ci mom rek waye su fekk ragne ko nak ah nañ seet kenen de donte ilimani ratib la yetam ba mewul japp rek nañ jël kenen mu taxaw ko ba jull motax mo la isa tahayna dem ragne ko ala ci aljana sata new ba wal faraidu tayammu mi farate tim nak ni la wal fara wa faraidu tayammu mi farate tim aniyatu moy yene yene moy jitu lepp
قبل القول والعمل انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى لب لو واي داف نانتي اندك يينا جي سيل تيم ناك بالا غاي تيم دا غاي فاس يينه تيمال ني فارتا فيم دنا امي بنيتي يينه وسيد ناك باك تايرن بلاب باك بلاب بو خامي سوبي نيكو با امو بن سوبي فوفو غا ما تك سنيار لوخو تيم تي ولا يينه دي جك غا دورا ام باك بلاب wa mashul wachi ak nga masasa xarkana bi nga amé pak bu lab da ngay door sa ñaar loxo ci xol ko bu ci saxesu nga pegg ko boko pegge dar ci masasa xarkana bi nga masasa xarkana wa mashul wachi ak masasa xarkana wa mashul si yaden ak masasa ñaar loxo nga masasa xarkana masasa ñaar loxo ba sa ñaari cioncio mo do bo da de motax kon wa sahid nak pak ta'irun bula pak wala ñu bañ fo xamé sobe dafa nek nga di fatim ni gi gëti pass yi ak ñom seen yoy ko kën du fatim wa masul wa ci nga ma sa saxar kanam wa masul ya de ni nga ma sa ñaari loxo nga ma sa ñaari loxo ilal ko hayna ma sa ñaari tikki jara bi nga ma sa sa ñaari tikki len wa darbatul ak sadin al wa darbatul ak sadin al ardi ci suuf al ula bu ñëk bu ñëk ba ci ngay massa sa xarkana massa sa ñaar loxo sa ñaar tikki jara koku moy sa din bu jekk ba ñu wax sa din bu jekk mu ci sa ñaar tikki jara bu ko defé wal faw walu ak gaaw wa dukhulul waqti ak da ak tabbi waqtu wa tisaluhu ak jop ko bi salati ci julli de nga mu ni la kon tim boko defé bi nga jekk sa din dang koy door sa ñaar loxo sa ñaar tikki jara sa xarkana bu ko nga der dulat ko massa la sa ñaar loxo ba sa ñaar cioccu ci ngui koy def nak wal power ak gaaw na nga gaawal waye bu fa nek di taxawalo ko ni nga bamu yag dedet bokku ci jeru ko jeru ta yagal wa dukhulul waqti ak tim ba waxtu wa tabe waye waxtu yu jeru nga na xaar tim comme ni ngay def waxtu yu jeru nga na xaar ma japp bu waxtu jeru ma julli lolou mënoko ci tim tim mom waxtu day jot ñu ni allah akbar nga daal do ñaar loxo ma sa saxar kanam leer do daal ko ci ñaar ma sa ñaar sa ñaar loxo ba sa ñaar cioccio war fawru ak gaaw wo do xol waxtu taxta tabbi waxtu waxtu wala jot watisaluhu ak jokk ko nak bi salati ci jiri fo tim ba pare daal di jog kabar allah akbar ay bañ nga tim ba pare toga di xaar iliman ñew dedet bo timer ba pare rek daal di kabar akbar amon bi salati wa sahidun pak nak huwa mum pak bobu mu la waxani la ngay seud ci ñaar wax ci say pa nga ak yene pak bu la pak bobu nak wa sahidun pak huwa mum pak bobu nak atrab moy suuf suuf mo ci gën han wa tobu wala bok tob te moy lu demel ki balit wal hajar wala bok aw doj wa salj wala bok ak fu laye ba toy xef wa khat khal wala bok bani tob khat khal ni ke ban bo xam da ngi rum rum bi wa nahu salika yun rog yoy yoy yep ma def na ci tim ci kaw bi lol ndax suuf sa labna place ba labna motam la wo tobun wala bok tob tob amna ñu koy piré ban bo xamanteni bu xonk lay doon waye wal hajar doju comme ça doju dan wala doju yo xamanteni dang ko da nga dem ci ba gas suuf ci genn ko mu jaxaso suuf ci man nga tim ci kaw wa salju wala bok bo xam dafa lay ab lay ni kess glace ak ñom seen yoy place bo xamni comme ni jax gi def bo demé europe lepp day way nga xamni man ngay tibbi ci glace gi dibbi amna ñu xé seeni buntu sax day collé ay ki lañu jël diko daga bu bamu set ñu dara mëna genn bu kérogé bu tim jotté man nga tim ci kaw motama wa sal jang lay wal khat khal wala banitu khal khal ni ko ban bo xamanteni ndox mi da fay jaar daw ba jall waye bo téggé sa tank muy dug man nga tim ci kaw té dem julli wa nahu salika yini rog yoy wala ya josu du dagan nak han bil jisi ci leso mat bo xon ba di buñu togg liñi pentré negi buñ ko xasse togg ba mu nek pentr koku do to meuna tim ci kaw comme ça ni ñu miré ni biñu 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 raxéné ba paré wañé ko nak peintur ko blanche ko ba mu rafet bobu blanche bobu do meuna tim ci kaw ndax digëntem ak suuf sa amna ittisal amna lo dox sen digënté ko défé bo wa do to meuna tim ci kaw lolé motam lo wat jissé ak la samat bo bañu tok wal hasiri ak basan ak basan kenn meuna tim ci kaw ak basan lal sa basan rek da tim ci kaw dede timal ci suuf wañu ko julli ci basan gi motam wala ci basan wal khasab wala bokay bant fo xam banti dafa jare nga tim ci kaw banté koku dagan koku de baxul de kenn ko wal hasis ak mbob mbob bi jale nga dem ci all bi bob bi bari lol nga da tim ci kaw bob bi julli dede akal bob bi bama set tim julli gennel banti tim julli genn lemal basan bi tim julli loy yeb motam
almat bo bu fekente ba mir la bo xamanteni tabax bo dañ ko tabaxé ban bo xamanteni dañ ci yalla ni mag ñi rand ci bu yalla tabax di tap bo dem ci jolay bari na ko lol yëkëti ko bamu rasé té raxoñu ko ak ciment bu kérogué man nga tim ci pak ba waye ko day fekk ki nga xamanteni dafa dem bu mëna tula wacc la la mu tedd né tit muy man na tim ci mur bobé fekké amul kuko jotti nok dañ ko wacc kanam matamul la wal hasis ak bob wa nahwihi ak yin rog yoy wa rukhsa wa rukhisa yola ma lef nak lil marid ni ñal aji feral bil ha'iti al hajar ci lakub doj moy tabax bi ni rek nga xamné biñ ko tabaxé ba paré jottuñu ko rax ak ciment jottuñu ko balance bu waxtu jël joté ki nga xam do féru té mën ta wacc lal bi amul ko jot li suuf mu tim ci man na tim ci kaw doj wowe ci kaw mir wowe mo tam fil a ci lak al a ci lak bi hayati al ajr ci lak rek waato bi tom nak in lam yajid demekun munawiluhu ak ko jot li watura bo watro ak top top ñini moy ban bo xamanteni ban ñini ban bu xom ñini ban bu ñuul ñini ban bu wax way lu ci mëna doon rek mom dal moy li nga xamanteni dana dagan nga tim ci ki nga xam do febar te amunta waccu lalam amul ko jot li suuf mu tok ci munaw wala khairihi du ca genal lenen kon li moy li nga xamanteni moy mo aju ci walu farata mom bari wul mom yenal pak bola ak waxtu dugud tabbi waxtu wa yo yeb ak jokale ko ci julli ga yoy moy pak moy farata bu ko nit ki tousur warna baye xel ci li nga xamanteni moy farata ci mom mu diko jema gorgor diko jema xam ndax itam bu la nexe rek waxtu jere nga man day fi dafa bari ñax tay na fi julli dedet yow man nga tok ci kaw ñax mi mais sa jebi depp ci souf na depp ci souf setu ci ko defé mi ngi melni basangi nga da depp ci souf basangi ci kaw basangi waye bu fekke da ngay dem ba tim na mom ci souf rek nga mëna tim wala bo nga jël lo demé ni ñuy doju dënd tek ko ci senek bo mané boy bëggé tim nga tim ci doj wo wala lu ñu labal la lolu amna ñu ko wax amna ñu dal souf mo gëna gé waye dara dafa am lo xamanteni téngal diiné la té nekkul lo xamanteni lu jëw ndax fi tro jumaa jo dem wala jakk yoon fekk hajar ban doj wo xam ko lañ ko tek pour ko xamanteni ni ñi téré ñu tim ci kaw basangi wala ci kaw muketi ñi tim ci xéer bobé moko waral matax mu ni la wasununu wala khayrihi du tiagene yu demé ni ki lool kon yu demé nonu kenn waru ci jema tim dara matamul la a fasul li fasalay wax la tay taxale mana fi tayamu ci tim wayatayamu da tim al musafir aji tukki fi khayri ma'siyati ci lu tukki moy yalla tukki moy yalla kenn du ci waxtu du jot ba nga tim julli dedet wal marid aji febar lil faridati dana tim lim langu la milk la lil faridati ñeel julli farata ku febar dina timal julli farata aw nafila wala julli nafila waye wayata ya mom dana tim al hadir batay aji tew sahin ku wer lil faraid ñeel julli farata isa khafa dem ragal na khurujul waqt genn waqtu bu fekke ragal na ne waqtu dina genn na tim te julli de mo ko sax waye wala yata ya mom tim al hadir aji tew sahihan kuwer le nafila te ngir julik nafila kesse ñep julli wala dedet man nga ko yene wala nak ba ngay timal farata nga yene wala ci nafila ñent rak wala ngi nafila juro ben rak wala nafila ci fukki rak waye bo pare itam da nga ci rad jokk rek continue dem nafila motam la wala yata ya mom tim al hadir aji tew sahihan kuwer le nafila te ngir julik nafila wala juma hatin du tiage nak timal julik juma kenn du ko timen ñu xamul ñu koy amna ñu koy def nak waye du degonu wala janasatu du tiage nak julek neew julek juma julek neew nafila kenn du ko timal dedet isa tahayana ndem ragne ko na ali ci on al janasatu neew bu su fekente waji def ni man kat fi tolni woro to sama pato na ma diw jite dama jiw julé diw na dik julé ma wala serigne sangane ñew julé ma serigne bobé ñew andi lokum yapp té amul ndox mu mëna labé bu kérogé itam mom man nako waye nak su fekkenta nak ragne ko won ci mom du ko mën wa faraidul tayammi farata tim aniyatu moy yene wasaidun pak tayru bulab
ومسر وجهه بس أسخر كان فرطلا ومسر يده مس أسنيار لهو إلى الكوهين وسنيار تكير فرطلا ودار بطل أولى أكسدين مجدبو كون يوي موي فرطي تيم فرطي توم دال من لك لاجين الجروم نيتي يني وسيدنا فاك تاير بلاب ومسر وجهه مينيت مس أسخر كان ومسر يده مس أسنيار لهو ودار بطل أولى أكسدين مجدبو كون فرطي تيم جروم له الأول وفر والفور أجاو batay ci fa do xolul waxta ak tabi waxto won watisalu ak jokale ko bi salati ci julige wa saidun pak nak ko mom kon dafa mel ko lepp lu juroom dalal bëgg nek yu am solo juroom ben juroom ñaar waye lu ci mëna xew rek mom dal la ci am solo moy waxtu wo tabbe waxtu yu jotna ñu wa mëna acce ñu dal di commencer di xam gara di door sa ñaar loxo yene dal di sadd masa sahar karam masa sinya masa sinya tikjar der dorab se dina ñaaral masa say lox dal jog kabar andam ak jokale ko ca fa ca ki wa jokale ko ca juliga koku itam daf ci am solo lol ndax dañuy bañ ittisal muy am sen difference digeunte fi nga noppé tim ak fi ngay julé amna ko don def dama gis mu def ko man ba say jeur ko ñi li xam au lieu ko mu tim dafa tok bañu li xam ba imam kabar mu doora commencé tim man ko dedet fuñ injecté rek bu imam fuñu commencé di xam rek yow commencé le team nga xamni fo paré rek da nga da jog taxaw imam da di kabar nga da kabar and mom mo gëna neex motax mëno fo ro gaw bo doxul waxti ak tabbi waxtu wati saluhu ak jokale ko nak di salati ci julige motax kon day jokkolom julige wa sayidun pak nak huwa mum turabun suuf lay doon turabun suuf suuf nak amna xéti melo yu ne yu bare ndax suuf suñu lam na suweex am na su xonxu am na yeneen su bu ndoomtaal am na yëpp am na bu ko defee xeeti suuf yooyu nag place boo dem nga xam ne suuf sa foofa la juddoon noonu la mel man nga faa tiim di julli li ñuy bañ mooy suuf boo xam ne dañ ko togg fële saab ko ci machine yi ba génne ba sotti ko fële nga dem di ca tiim kooku de moom soppuñu ko dee waaw wa say doppal nee na wal hajaru ak doj aw doj ma nekk ca tiim mu moytu doj boo xam dañ ko defare ciment jaxase ko bam wow ni kong nga bëgg tim ci kaw sa doj bobé wow gënalu ñu doj wi nga xam dafa juddo ci biir suusa machine yi génné ko koku mané na doj mok doj dal ñoy wasal ji wala bokk xam dafa lay nga fi da lay bi dafa toy jërul ma bi tim ha kay man nga fa tim julli wal khat khar wala bokk banit bo xam ndox mi dafa tawlé ba tafa ni fa tek ba ndox may wacc mu noy nepp bu kéro ge man nga fa tim wana wu salika gi ni rog yoy wala ya josu du dagan bil jisi ci laso ab laso mat bokon ba di buñu togg daganul nit di ca tim comme moy mir biñu rax bam ag balance comme wextal nga tayé wacc tayé gene ci biti tayé wuti suuf wañu ko tim ci ko amulo julli baxul mat bok wal hasiri ak basan nga lal say basan waxtu jotté nga la door sa ñaar lox ci kaw basan yi dedet dog bëgguñu ko bo wër wal khasabi ak bant banti yi talal ñu lal banti yi ba la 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 ba nga tok ci ko banti ak waxtu jël nga ah banti da man na ci tok jël jël dédé comme ça nga né ci ko saret xam nga saret ay banti lañ ko défaré nga tok rek waxtu jël nga ah xataay na ma wacc di way dal di tour sa ñaar loxo ci kaw basang ci kaw saret tim dal di taxaw ci kaw julli dédé dagal ndax banti yoy man ci jël wal hasisi wala bok mbop mbop ma ngi bari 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 ba su ba gisoo suusi wala bok suusi nga fej waye bop bi ëpp ah du dagan dédé pakal bob bi bam dem ngoñu ko tim ci kaw ba ci kaw suusa mo gëna wona wu sa wona wi ak ñeñu faro xisa yalla ma leb nak lil marid ñeel aji febal fil haiti al hajar ci lakub doj lakub bi mana neeg bi tabax nañ ko ak ban ba wax ko bam ag wala suufu kesse suufu deugar ñu rax ko moy ban rek ñu tawax ko bam ag nap napal bo demé ke jolay ay bâtiment la ci def ay batima wallahi fanan na ci bataay ay batima lañ ci def ta waxo nap napal batima bo xey juroom ben nek dañ koy santane liggey diko nap napal bu mu rasé ñu rab ay xar xar ñu xar banti sibi roni daat ko ci tek jël ay bu banti tandarmay wala tiri toj ci ko bu mu noy nga xamni tabax bi dinañ ko defal bam ag pontu du ci dem dinañ ko defal bam ag pontu ci dem tak di jël di yew di jël tak banti magi bam ag ñu jël lati tek ci dal di rab ñax mi tak ci kaw wallahi bay bo fi duggal mo gëna sedd neeg yi sedd mo gëna sedd mom la gaay liggéey ci hôtel yi koku dañ ko xam bu ko defé loolu yi sé ñoom itam loolu bu fekké nonu la dé su ko man waye tabax yoyu nak bu fekké tabaxu ban banal raxé wuñ ko ak
ciment ra balance ñu ko ak balance bañ togg bu kéro ge man nga tim ci lak bobé motax mo ni la waruxisa yolama lebna li waruxisa yolama lebna ci yel ko xam do febar mu tim ci lak doj ci lak doj wa toob wala bok toob in lam yajid dem amul munawiluhu ku ko jotli ko xam dina ko jotli suuf bu kéro ge day tibu suuf lak ko ci ap plat jox ko mu tim ci wala mu lal abasa lal ab musoir ci bisu def ci jox ko mu tim kon fofu moy fala farata tim yem man nañ taxé ba bëlëk ñu jël ci sunna yi ñu xamné dal tim daganna waye nak sarna sarte yamat tim daganna waye na sarte yamat bo bëggé tim té sarte yamat itam nga yaq sa julli rek takal sa xar kanam té do xam nak ci bi ngay tim bi nga doore sey bi nga doore sa ñaar loxo bu ngi ko nak koy xol ni bu amé su nga pukk doora massa sa xar kanam massa sa ñaar loxo sa ñaar tikki jar nga del doora moy lañ wax sa dinu ñaar nga del doora sa ñaar loxo xol ko ko gar ko doora massa sa ñaar loxo bo ma lol bokk na ci li nga xam bu ñal ben tim xamna matagon ndax sunna yi ñewugul mustaab ñewugul ak ci res kon tim dal mu ngi non tim nañu xamne lu dagan la waye nak na fek nga xamé sarté du man ko tek ci yoon yalla yalla defal ndeugal top bu melni ñi ngi santati binu yalla maye wir ñu duggal ci bismillahir rahmanir rahim di ñaan yalla defal nu fanu guddu wandu ngir kër ñu xamni nit ki tussur rek wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yalla bindul nit ak jinna luddul ñu jaam ko bindu ñi tam ngir fa a passé mu andama khalaqnakum abasan wa anakum ila la tulatu jahun mu melni niñ lax dañ ñoo bind ci suuf ndax dañ bind ci po ba ñu wañe ko ñu amuñu yaqini ñun dinañ delu war ba jakkar lok suñu borom comme dinañ delu war ba jakkar lok suñu borom rek war nañu xamne po amul solo po amul solo po amul solo dal liggey jaam yalla mo fi ses anta abdullah kanaka tarafa ilam takun tarafa ino ya boy jam yalla ne melni ya nga gis yalla jakarlo mo bo nekul gis yalla ne lo yalla nga lay gis ndax lay tektal buma wana la aqrab min hablil warid yalla mo nu gëna jige sunu buma xol kon nan jital yalla ci lepp lu ñu dem nan ci jital yalla set ay ndigalam ñu diko ci jëf lay ay teram ñu diko ci bayyi bu ko defé rek dina na mëna am aduna ju sel ju set ju noppul am alakhirah ju sel ju noppul té lool rek moy jëmi do adam kon yaakar na ni ñu ngi déllu wat di siyaré mbolé fu kilifa diina nek kilifa kaada di siyaré mangi di ñaan yalla guddal seeni fan yok seen wër té ñu xamni sëriñ ci nañu jëfé stop seeni ndigal sëriñ ci kat ñaari sëriñ rek moom sëriñ bi nga xamé yalla kessé mo tax mu wola and ak yow ak sëriñ bi nga xamantene bañaxu bakkanam la lu jara xamé la motax ñu la nañu xam balé ñu jëf wala yox balé ñu dugg ci mbir nañ ko xam boko defé rek noppul boko defé rek noppul boko defé sëriñ bi la wo ngir yalla so bëggé yalla andal ak mom ay sëriñ bi la wo ngir aduna bo ci mané am aduna andal ak mom ñett rek la ki daf lay wax ngir sa intérêt yow ki daf lay wax ngir intérêt ki daf lay wax ngir lu ngeen bok ki lay wax ngir sa intérêt bu taxaw sax bu la waxé rek jëfël ki lay wax ngir intérêt bu la nexé dafa nex bay ki ngay wax ngir lu ngeen sékk nak sétal def ci la nga man lu bayiko kon aduna ngi ni li moy aduna kenn duko jexal lu fi way bari le day dem lu fi way neew le day dem nanu selal jop ci selal wutini xol niñ ko yore biñ ko yore pan ñu xol biñ koy duggal yalna yalla defal nu deggal top yalna yalla defal nu jam yalla bu ñu nangu yalna yalla defal nu gudd fan go and ak wer ñi ngi siyaré sunu badjan nañ ñu xamni badjan ci essa xewali yeksina ñu koy sante diko ñaanal diko yalla guddu fan gonda bir limi yone yeb yeksi na ñi sante sunu badjan jor di ñaan yalla ne yalla safara njabor gi ki nga xamne dafa am febar yalla nako yalla safar ak mbolem kep ko xamanteni yaangi wéyalé sa febar ñi ne ci kasso ñi ne ci tukki yalla ne yalla may len xewal ñu wara delu ci tey tam buñ diké ji man ko jarri ñu ak seen jabor ñen ñi bi tass tam yalla ubbi sunu wërsek ba lepp lu ñu am bu doynu ñu doylo ko yalla ne yalla defal ak doylo yalla yalla defal ak doylo gis nga serigne bi nit bu doylowul du xol gor ga neena boy wut yalla xolal ki ci sa kanam boy wut aduna xolal ki ci sa ginaaw muy boy wut xaliss alal xolal ki ci sa ginaaw lo am doyla ndax bo geso rek gis ko tane boy wut aduna nak bu xol boy wut yalla nak xolal ki ci sa kanam lo am ci kanam xeb ko yalla yalla defal deggal to wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
abonel gaaw ci sen YouTube bu mag bi laaj ma ban la Giant TV télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ay maniku yokul ku nek ya wañi abonel talal cloche bi soko defé rek aduna bi ngay jakar lol man dal aboné na bu yagg ci Giant TV télé bi woor Giant TV télé bi lèr Giant TV télé bi fi nekkal askan wi mani bu la dara law abonel talal cloche bi ak fi jamono tollu bu nang moko dess ginaaw abonel ci Giant TV chaîne YouTube bi saf ñe mani aboné na la la cloche bi jakarlok aduna mani di duggu ci YouTube bi ta aboné wulo Giant TV way sumbi bu amul sukar la way kep ko la ni neex na rek du so way ak sen télévision Giant TV rek légui sama quartier moy sama capital Giant TV.